بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بكي نيتمني قصيدة مرسية قدو يرم قسرين خادم كدفال أبخالتام أبصبهم ميسرين دام فال عبد الرحمن فال نيكون كو خامي ci baye ndam mu nek xassida gu daw yaram lol biñ ko gisé nak mu nek lu am solo ñu ne won nañ ko fili ci wolof bu ko defee mbind mi bu xawee sew ba ñu bari duñ ko mën a lire boo dégloo audio bi rek daal di comprendre li mu ci wax mu nekk marché bu daw yaram lool ñu fas yéene ko jiima firi ci wolof donte suñu dégg-dégg xaj na dina ci gàtt lool sëñ xaadim ko commencé ko ci tudd yàlla muy bismillahi rahmani rahim mu ne li ahmad al xadim ka fi risaai xalilihi al miqdaam al maaruf bi sharindaam غفر الله له الآثام بجاه جده الهمام رضي الله عنه ونفع به الأنام تقديم بوله به من لي كتب أحمد الخادم كما قدف ميسرين خادم كان ميغي مارسيال خالتام ku jàmbaare lool nee na koo xam ne dañ si nekk ni nga ko xamee ci Baye Ndam Fall mu ne yàlla ko yàlla jéggal mboolem elciet yu fi mos a def ci barkeem maamam yu tedd ya te yàlla na yàlla yokk ngërëm te suñ borom ci boppam jariñ xeet wi ci barke maamam joojee mu commencé ko aya bani dahl fala ta'manu min kaydihi fada'buhu an yaxuun mu ne yéen waa jamono yéen waa adduna nee na bu leen wóolu mukk pexey adduna ndax nee na lim baaxoo mooy ay war adduna bu leen ko wóolu mukk ndax nee na war rek la baaxoo wala wu'idtum bi wafa ahdihi hayhaata lima tu'adun mu ne bu fekkente ni donte da leen a digoon ne dana matal ab digam dana matal kóllëreem wala dana respecté li nga xamante ni si nii mooy lam digganteeg yéen nee na mukk nee na musta respecté li nga xamante ni si nii mooy ay digeem waaye musta dañ nekk nekk warkat adduna daal war rek la baaxoo kon bu ko kenn wóolu fama yulinu janbahu mawhina illan bara yastu bi ray bil manuun mu ne saa yu mel na kuy noyal ak wetam mel na ku bëgg a wane ne day jàmmoo ak yow tey day jekki-jekki rek daal di ñëw wane ak mbette gu métte métti ak songo ak attaque gu métte métti dal ci kaw jaam ñi muy lii di sikkus de muy génn àdduna saa yu wane ak nooy ba nga foog ne jàmm moo ko tax a jóg mu bette daal di indi lu kenn xamul xaashaahu an yuxlisa fi sun'ihi aw yunsifa al abraara wa saalihin nee na jombante la moom mukk muy jima sellal ci ay jëfam nee na àdduna moom munta sellal ay jëfam moom li nga xamee rek mooy jëf ju ñaaw nee na moom daal ñëw na di jëf-jëf yu ñaaw ci nit ñu tedd nit ñu baax ñi nee na ñoom du seqanteeg ñoom njëkk du seqanteeg ñoom teraanga ay war rek lay seqanteeg nit ñi moom àdduna mu ne tallahi law xayyarana axaral axyaara aw afnal wara ajmain mu ne waat naa ko ci yàlla ne àdduna bu ñu tànnloo woon day kon dañ koy wax mu yeexe nit ñu baax ñu mel nii nit ñu tedd ñii nee na dañ leen yeexee lool wala sax mu jeexal mbindee fi benn yoon waaye nit ku tedd nii nit ku baaxee nii mel ne Baye Ndam Fall boolu fi woon a jóge léegi day mel ne bu ma àdduna tàggu woon daal wala bu ma dogal bi tàggu woon dara ko fi bàyyi ba ci kanam a kanam mu ne ama taraahu rashiqan nablahu muqtanisan xibban zarifan razim mu ne xanaa gisoo ko muy mel ne kuy tëlu waaw di jam ak fettam di rëbbu nee na àdduna dee noonu lay mel tey mel na ku yor ak fettam di rëbbu doomu aadama yi waaye nee na tey day rëbb na ab soppe rëbb na nit ku tedd rëbb na nit ku baax rëbb na nit ku fegu rëbb na nit ku tànneefu moom la tey jii moom la yóbbu mu ne kooku nag boo ko bëggee xam wa huwa zaim ibnu zaim alladi qad udda min ashbaali laysiraarin mu ne kooku boo ko bëggee xam mooy kilifa gu tedd ga
waaye nag ci doomi kilifa gu tedd maanaam ku baax la ku màgg la waaye doomi nit ku baax la nee na moom daal limaale nañ ko mu bokk ci maanaam doomi gaynde gar ya gaynde yu màgg ya nee na ca ak njabootam lañ bokk maanaam Shiblu mooy doomi gaynde nee na moom dafa nekk ku baax nekk doomi nit ku baax ay maamam tamit nekk nit ñu baax dañoo jàmbaare ba mel ne ay gaynde loolu la bëgg a wax moom Baye Ndam Fall kaana misaalal jiddi fii jiilihi kaana malaadahum wa kaana al amin nee na moom Baye Ndam Fall nekkoon na exemple ci ak farlu ci mboolem ak maasam nee na ak maasam nekkoon na ku ca ràññeeku lool ci ak farlum ak mu baaxam ak ku tedd nga am waaye nekkoon na wéeruwaay aw maasam waaye nekkoon na ku wóor a wóor nekkoon na ko xam ñëpp ko wóoru boo jëflanteeg moom rek danga koy sopp lool danga koy wóoru te danga koy doyloo nee na nekkoon na kaanal kamiya fil waga in ara shahru siyaami wasali sailin maa ne nekkoon na jàmbaar ci bu xare taxawee maanaam mbir mu màgg ba mel na xare bu taxawee da cay jàmbaare lool waaye nee na lu mel ne weeru koor su mu santeew nee na day gis ak njàmbaaram dajay feeñ lool ak tabeem dajay feeñ lool ak mën a joxe ñam ak benn ak i dimbale jaam ñi dajay feeñ lool moo tax mu wax ne wasali sailin nee na boo ko weddee nga laaj ko laajkat yi maanaam ñi war di ñaan ak a dimbaliku ndax Baye Ndam jàmbaaroon wala déet nee na boo ci xamul dara nga dem laaj leen ko kaana imaada al ahli nibraasahum fasaasahum bi shiddatin aw bi liin nee na moom Baye Ndam Fall nekkoon na keno ci famille bi nekkoon na kene ci njaboot gi nee na nekkoon na ab làmp ci njaboot gi nee na nekkoon na ku leen daan dimbale di leen taxaw ci jamono mettee ak bu jamono yombee maanaam fu mettee rek ak bu yombee lépp danga taxaw ci seen wet ci famille bi yabkiihi aalu Lamp Fall xasratan ma minhum illa kaihibun hazin nee na ndeysaan ba kay Cheikh Ibrahima danañ ko jooy ndax perte gu mag a mag la ci famille bi perte gu mag a mag la ci seen biir nee na amul kenn koy gis ci ñoom lu dul ne xarkanam gi njàqale dana ci feeñ waaye ndeysaan mbir mu tiis dana feeñ ci moom ak tiitaange ndax dem gi kilifa gi dem ak tiis gi mu tiis ci ñoom wa xalaqaatu dikri yandubnahu tamayulan li maysarin aw yamin nee na xalaqaatu dikri li nga xam ne mooy tuur yooyu Baay Faal yi daan def zikrullah mooy kuréelu zikrullah yi nee na danañ ko jooy de nee na di jaayu jëm côté ndijoor ak jëm côté càmmooñ maanaam jëmmi zikrullah yi nga xam ne Baay Faal yi dañ koy def daal jooy nañ lool maanaam Baye Ndam Fall ak demam waaw kuréel yi Baay Faal yooyu nee na jaayu nañ ko lool ak demam nee na koo ci gis ma ngay jaayu di jëm côté ndijoor ak di jëm côté càmmooñ ndax jooy yu metti yi suxulu tuuba jaawabat fil buka widyaana Mbàkke yàlli dam in hatun dafa amoon ñaari tool wala ñaari daara benn bi Tuuba Bogo la bi ñëpp xam benn di Xuru Mbàkke ñoom lay juñu fii moo ne ñoom ñaar daal ndeysaan ña ngay joxalante ay jooy ña ngay wuyonte ci ay jooy waaw yàlla dam in hatun yéemu naa ci ronkoñ yi di sotteeku waaw maa ngi yéemu ronkoñ yi di sotteeku ci ñaari birab yooyu mu tëj xasida gi jazaahu man alxaqahu bil ula madaw wa hum fi jannatin xaalidun mu ne yàlla fayanteeg moom suñ borom mi nga xam ne moo koy yéegal ca gaa yu baax yooyu gaa yu tedd yooyu nga xam ne wéy nañ te nekk ci biir àjjana ya daja biel dafa sax ba faaw muy maam yu baax ya salla ala shafiina fi gadin man amruhu ma bayna kaafin wa nuun mu ne julli ak di salmal yal na yàlla julli ak salmal ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne moom lañu yaakaar am ram moom ëllëg yamal xiyaam suñ borom mi nga xamee ne mbiram mépp mi ngi nekk ci diggante kaaf ak nuun maanaam diggante kun rek la nekk yàlla lu mu bëgg rek innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun yàlla lu mu bëgg rek maanaam kun fayakun lay doon bu ko bëggee dama laa di am ca sansa foofu la tëj xasida gi marché bi nekk marché bu daweeram lool Sëriñ Xaadim nga def ko ci mbokkam xaritam muy Baye Ndam Fall lii nag bokk ci xeeti misaal yi matal kóllëre Cheikh ak doomu aadama lu nekk mu wan la ginnaaw yi nga wëlbati ko wàjjalaat sa xalima wax ci moom li nga xam ci moom ak tànneefam ak mu baaxam di ko ñaanal yàlla defal ko njëgg la yërmal xaaru ko àjjana gën a kawe te yàggal fi njaboot gu ñu yàgg koo ñaanal tey sant bu baax a baax taxawaay bu mel nii Sëriñ Xaadim nga def asalaamaaleykum wa rahmatullah